waaw man sama xalaat bu gàtt quoi man nit soo nekkee ci barab di liggéey bañ na soxlaatuñ la da nga war a jug dem Alioune Sarr defar na làmb am na lu mu fi def mais dafa war a pousse kenn ñëw toog man loolu laa gis ndax ñi ngay jiital ñoom na leen neex comme ñoom neexatuñ la man sama xalaat bu gàtt na da jël ay bagaasam dem kenn ñëw toog non man ay juñ toll ni man su ma doon joxe CNG bi Kéba Kanté laa koy jox ndax parce que moom am na xaalis te yaakaaru xaalisu làmb te mbëri ñi nga am combat mu leen di jàppale man su ma doon jox CNG bi tey Kéba Kanté laa koy jox waaw. waaw Boy Niang soo seet amoon naa benn tur boo xam ne dañu naan lobbu maam jaara may jéglu sax ci pib bi comprendre nga mais dañoo toog nii sama gaale ma xam ne man ñang laa sant comprendre nga nekkoon booy tan teg ci yaa ngi dégg ma xam ne tur bi su ma ko jëlee tam dana dem te tombé nag Boy Niang 2 tan neex ma trop loolu moo tax ma jël turu Boy Niang bi. non ñun moom amuñu coon ñun waa Mbacke Bawol ñun ñoo bokk ndey ñun ñoo bokk baay comme lu ma la waxoon rek comprendre nga ñun ñëpp ñoo yem Sobe Gas mi soo amee combat day mel ni ma am combat les deux noonu Tafatine noonu doomu Mbacke noonu Rak Rose noonu ñun ñooy jàppandoo ñun ñooy dóorandoo ñun amuñu problème suñu biir dañuy ñaan yàlla seen borom mu jëm kanam te su neexee suñu borom dana jëm kanam. waaw combat bu man gën a neex ci bëri mooy sama combat Saliou Mané moo ma gën a neex ci combat yi non parce que coow li bëri woon na freiné ñu bëree bëri kar ba mu daanee sama mag damaa jooy xaxit barki Serigne Touba ne Saliou Mané suñu ma ko joxee ma defal ko bagage ngëm-ngëm loon ak pas-pas combat bi tam amoon enjeu lool comprendre nga arbitre soufflé ma toog samay tànk mu dox ut si ma jëm ko góos mu delloo ma pegate ko sànni ko supporter ne gars yi nañ dem ñibbi. combat contre Gouye Gui bëri naa ko mais nekkul loo xam ne dama gënal ndax parce que mbokk feeñu na fa comprendre nga mais dama dem ba à la fin ne xam ne tan lamb la comprendre nga soxlawu ma ko sax mais moom moo soxla ma doon combat amoon na enjeu ci man parce que tan combat bi tan sama mbokk tan yëpp nañ ma comprendre nga su ma ko ñàkkoon rek sama kër mën na faa jaaree fay ma ne combat bi lu mu ci am lépp dama ko cee def parce que suñu borom may ma ci ndam damay mboot damay cabaxal damay dóor naax damay padd damay zongale ku yaakaar Boy Niang 2 songu rek la man yaa ngi nax sa bopp ñun dañoo pare ci lépp ku Tidiane Ndiaye nekk si ginnaaw Tafa Ndiaye nekk si ginnaaw doomu Mbàkke nekk sa mag Sobe Gas nekk sa mag kooku amul looy tit ci làmb kan non xam na leen yenn làmb yoo xam ne tey jii arbitre soufflé nga gis sa adversaire nga xam ne kii nekku fi soo ko pekkee dee nga dem ñibbi mais lan ngay xeex di tare sa bopp suñu demee làmb ji ñu kan moo dóor xam la ñuy wax kan moo daan combat bu laaj xeex damay xeex sama combat Dakar dama jël coup xeex ba jël coup bëre bu rëy daan dem ñibbi mais am na combat yoo xam ne jarul xeex yow leen na soo bëggee sa adversaire mu wàcc loo fay ne di tare say supporter waaw Boy Niang benn tout tànk bu juddoo jàmm gën la si Kambaaw yaroo Mbacke Bawal nekk ndaw nekk xale bëgg làmb lool kookoy Boy Niang 2 waaw làmb sama maam moo doon ngemb Moussa Diame soo seet làmb ci benn côté dama ko doon ku xam Moussa Diame xam ne ndaana la ancien gouraar la sama maam moo ko doon ngemb kon sama maam Moussa Diame la doonee làmb waaw. ban année nga dugg ci làmb. làmb 92 astafurlah 2012 laa dugg ci làmb waaw mais bëggoon naa ko bëgguma ko pensa su ma amee combat entraîné su ma amul combat du ma entraîné mais soo seet 2017 laa tàmbali na suivre làmb dëgg boobu maa ngi doon bëri mbër bu ñu naan Papa Sow boobu yoom doomu Mbacke ñoom ñoo ko tëggoon ma dem suñu borom may ma ndam tamit ak doomu Mbacke am combat Dakar ma koy jàppale ci préparation yi ñu ñëw mun a mbër làmb ji am ko ci place soo ñëwee mën ci am dara ci laa tàmbali nag suivre sama kër ci làmb